Tidiane Mouradi Mori Dara Dara Koron Nife Cheikh Oumar Foutiyou Dara Bougra Dara. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax si ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof samedi bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu tey mbokk yi ñu ngi wéy di gannaaw ba ñu ci gërëmee bu baax Mayoro Mbaye di opérateur économique mi nga xam ne moom la ñu daal di àndandoo suñu waxtaan wi ñu génn tey ñu ngi ci am mbégte bu baax dalal ci Baba Dioum nag moom doomu daara la Baba Dioum ci boppam nag moom mooy premier ingénieur sénégalais des eaux et forêts nekk tamit ñetteel bi ci Afrique bind tamit ab téere boo xam ne bi mi ngi ko duppee dans l'antichambre du pouvoir mémoire d'un ingénieur africain ci 1964 ba 2014 waxtaan wi nag mbokk yi dinañ ko def ñaari pàcc ndax pàcc bu njëkk bi dinañ waxtaan ak moom lépp loo xam ne lii jëm na ci yëngu-yëngu yi nga xam ni def na ko ci wàllu environnement moo xam wàllu mbay meeg lu jëm ci mbirum ingénieur waaye tamit nag ci ñaareelu xaaj bi danañu waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci politique bi nga xam ne mi ngi ko doon def ci rawatina ci biir Jolof ci biir parti socialiste rawatina ci daara gi nga xam ne gii fi la nekkoon doon xëccoog Ali Sall ak ñeneen ngir jiite moo xam parti socialiste wala mairie bu daara kon Baba Dioum ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. daam maa ngi lay fay di rafetlu jataay bi yaakaar ne xëy na buñ ci jógee danañ gën a xamante Jolof it xëy na fàttali ko dara samay jaar-jaar. boo ne famille Baba Dioum sant wu siiw la ci biir Jolof. waaw li ko indi mooy sama baay Amadou Mbaye Dioum la tudd doonoon commerçant traitant yàlla def mu bëggoon loolam réew ndax commencé wul commerce Jolof ma ngi ko commencé Siin ñëw Bawol jaar Sagata waaye booba ndeyam Kombaru gisee mi ngi dëkk Paas mu delsi dëkk Paas di commerce Jolof yàlla baaxi ko wërsëg il fut peut-être ci ñi njëkk a nekk traitant di jëflanteeg tubaab yi ci la bokk li ko waral mooy d'abord Lacoste qui est une compagnie bordelaise doon jënd gerte la njëkk a jëflanteeg soo cee teg Bianteser boole woon jëndam gerte jëndam ndàkkande jëndam jur pour di ko dàq fii ba Dakar loolu ubbil ko nag horizon yu bari mu doonoon nit koo xam ne kii wax dëgg yàlla yar nañu ndax man maa ngi juddu 1937 mu ubbi daaray alxuraan ci suñ biir kër indi naaru gànnaar bu jógee Boutilimit ñu di ko wax Abdul Wadud mu dañu fa jàngal du man rek waaye goney daara yépp li ci ëpp jaar nañu ci daara jooju yàlla def mu fonkoon xam-xam je peux dire que maa ngi dal école en 1946 waaye li gën a yéemu je peux dire que jigéen ñi njëkk a dal école ci daara samay rekk lañu. kon daaray alxuraan nga njëkk a def. daaray alxuraan laa boole ak école ba bi may am baccalauréat sinon niveau première bu ma ñëwee vacances damay dellu ca daara ja maanaam di jàngal alxuraan boo fajaree ngay jàngal alxuraan ba 8 heures nga dem école boo jógee école diggante 1 heure ak 2 heures da ngay delluwaat ci say nafar boo jógee école boori 4 heures 5 heures nekkaat ci say nafar daanaka ba ñuy julli timis wala gee. alors bu dee ci lu jëm kon xanaa Aliou wi sori na kon Baba. xam naa ne day wàccu ma waaye wax dëgg yàlla bu ma sàgganuloon mën naa wax ne sori naa ci alxuraan xaajam suuf moom wóor na mën a jeexal naa ko woon ci yooyu jamono. en tout cas France bi xam naa ne nga gën a sori ci lañ la gën a miin alors bu dee wàllu njàng mi daara nga ko dooree. waaw Linguère Ndar fan. maa ngi dooree am njàng daara booba école bi école rurale daara lañ ko tuddee. école rurale daara. école rurale de daara. fu mu nekkoon boobu. mi ngi nekkoon ci Petit Sommet Petit Sommet mooy
ci fi gare bi nekkoon amoon na beneen bâtiment boo xam mooy fi jàkkaarloog gendarmerie bi rek. gendarmerie waaye boobu am na beneen bâtiment bu fare na li nga xam ne lori yi daan xëcc train yi foofu la ñuy gaare ñu di ko wax petite vitesse ci France rek mooy petite vitesse c'était la gare de éléments yi xëcc saxaar yi bi yàlla defee guerre bi jeex foofu la njëkk ubbi école bokkul ak école ba Maguette Ndiaye yore woon yaa ngi ñu transféré ko Daara ci njëkk a dal ci école boobu école rurale bi ci laa bokk 46 ku ñuy wax jigaan seen moo ko ubbi après Ndiaye Duudu benn ndar bu jóge woon Ndar ñu affecté ko fa moo ñu jàngal ñu def fa CP1 CP2 C1 C2 foofa la école bi yemoon li tax ma ne la njàng jafe woon na booba recrutement on le faisait ñaari at yu nekk ce qui fait que li ñuy wax classe à double flux moo amoon maanaam ki nekk CP1 ak ki nekk CP2 ñooy bokk classe bu ñu toog bu déwénee du ñu recruter donc CP2 ak C1 nooy nekk ci classe bi. kon da ngeen amutoon ay maître wala. benn maître yore woon ñaari niveau yi bu ko defee nga dem ba C2 nga sego dem fi ñuy wax école régionale de Linguère école régionale de Linguère bi bu aussi je peux dire que 49-50 la ubbi ndax booba waa Linguère aussi pour passer certificat d'études ña ngay dem Louga certificat d'études ak li correspondroon ak entrée en sixième promotion bi njëkk def certificat d'études ak entrée en sixième Linguère sama promotion la ñu def ko en 1951 en 1950 astafurlah parce que bi ñu jógee Daara 46 47 48 49 la ñu def Linguère 50 51 def entrée en sixième ak certificat d'études yàlla baaxe ma li may wax lu doy kéemaan la booba bu ñu ñëwee dañ fay tase ñi jógee Sagata école rurale Sagata ñi jógee Yang-Yang école rurale Yang-Yang ak ñi jógee Linguère école rurale Linguère ñu ñëw école régionale di fa def CM1 CM2 CM1 CM2 du googu ba ñu defee certificat d'études entrée en sixième defe naa li ko firndeel ci Sénégal en tout cas ci fukki gone yi dàqoon a jàng ci laa bokk li ko firndeel dañ ma sempi may ma bourse colonie de vacances. colonie de vacances nga demoon fan vacances. ma dem Nianing ci gannaaw Mbour pour la première fois ma gis géej. loolu kii ma la woon la xanaa. waaw léegi commissaire tubaab bi fi nekkoon fii ci beneen bâtiment bi fare woon ci gaar bi foofu la commissariat bi nekkoon moo ñëw ne sama bay yow day sa doom ji def na jaloore ndax gouverneur du Sénégal moo ko may bourse pour ñu yóbbu ko Nianing ci vacances yi loolu may ma dem pour la première fois donc ni ma la ko waxee dugg saxaar wàcc Thiès soog a dugg li ñuy wax courrier booba parce que Thiès ak Mbour yoon wi amuloon jamonoy nawet maa ngi koy fàttaliku ñu yóbbu ñu Nianing ñu def fa lu mat weer di fa jàng feey booba centre Nianing boobu c'était un centre de repos maanaam colonialistes yi newe woon ci région yi wala ci yeneen colonies yi fu mel ni Mali fu mel ni Burkina Faso ak yeneen taamuñu woon géej foofu lañ daan noppalu si. alors mais lu mel ni anecdote kon gone ak Jolof goo xam ne gi xëy na dégg nga gën a xam nga dem gis géej ban anecdote moo si dëkkal. day nekkee man la cay fukk ak benn sax am naa fa accident ci sama jëb yi ñu xaañ ma ndax man damaa defe woon géej da ngay dugg rek di fay te xamu nu mu demee. wala nuuru. ma ñëw rek ñëw ne curux te boobu mënumaa fay yàlla daf ñuy def lu ñuy pomme ñuy wax water polo ball vert bu ñu daan sànni ci géej gi sama benn moroom rek sànni ko mu ne ma tàll cib jë moo ma jox liggéey bii tey ma walaal bañ ca jógee ca Baye Koloubé ma admis Blanchot
Blanchot ci yooyu jamono moom itam école la woon boo xam bi Ndar la nekkoon ñu di ko wax école des otages la njëkk a tudd ensuite école des fils de chef pour devenir maintenant un collège moderne après guerre boobu ay tenues la ñuy am sol ay brodequin sol ay képpi sol ay tenues blanches le dimanche tenue kaki la semaine foofa it wax dëgg yàlla c'était élite bi daal laa mën a wax ne parce que li indi école des otages mooy ñi nga xam ne ñi français yi ñoo doon jàpp seeni doom defe naa lu bari ci chef de canton yi foofu lañ jàngee otage mooy ku ñu jàpp mais booba dañ koy def pour gën a miinal seen doom yi colonialisme bi jéem leen a tàggat pour ëllëg bu leen bëggee def ay chef de canton wala ay communes ak lu mën a doon ñu nekk ñoo xam ne ñi déggal nañ tubaab bi. kon daal mën nañoo wax ne laata ngay dem France di jàngi daara nga jaar Linguère jaar Ndar. jaar Ndar jóge fa en 55 ma am brevet BPC yàlla def itam ma admis ñëw fii lycée Van Vollenhoven booba yooyu jamono wax dëgg yàlla lycée bi aussi tubaab ba fa ëppoon nit ku ñuul ndax commandant de cercle yi nekkoon ci colonie yi fa lañ daan indi seen doom internat bi c'était très sélectif il fallait d'abord nga am note yu baax il fallait nga am yenn résultats yi pour mën fa nekk donc Van Vollenhoven laa defee sama bac série scientifique. scientifique mag. waaw jóge fa 58 59 ma ñëw université bi ma ñëwee université. département. sciences naturelles bi ma ñëwee université benn jolof laa fekk ku ñuy wax Daouda Sow. docteur Daouda Sow. yàlla def wax dëgg yàlla booba baccalauréat ci ku ma jiitu ku ñuy wax docteur Bassirou Ndaw dëkk Sagata Jolof doomi Ali Bigué Ndaw ca Sagata mi ngi dund mi ngi Cees gii Daouda Sow moomu ak Ablaye Niang ñoo fa amoon baccalauréat ci Jolof ma ñeenteel leen li ci gënoon a kéemaanu it booba sama yat bariwul xaw a nekk un peu un sujet mais bi may ñëw université fekk nañu may ma bourse pour dem dans les grandes écoles préparatoires en France mais at moomu sama coobare moo bàyyi Dakar. dangaa bañoon a dem. maa bëggoon rek toog Dakar ndax nag njàng métti na man noppalu fii ma at def fii li ñuy wax SPCN science physique chimie et naturelle bind ko foofu en probétique bi ma fi toogee at mi ba mois de septembre ma soog a jël sama bourse pour dem dans les écoles préparatoires en France dem lycée Marcellin Berthelot qui se trouve à Nogent jàng fa 2 ans soog a mën a dem école nationale des eaux et forêts de Nancy fa laa amee sama diplôme d'ingénieur des eaux et forêts. tey jii xëy na bu doon sa coobare wala sa bëgg-bëgg mooy na xëy na ci wàllu yoon nga bëggoon a gën a yëngu xëy na wàllu avocat wala leneen ak leen tey nga mujjee ci ingénieur. man ci sama bopp yàlla dafa def sama bay recevoir Lamine Gueye mais recevoir Senghor la njëkk recevoir Senghor bi muy ñëw di créer BDS ci sama kër bay la dal ci daara boobu mag ñi ñoo daje ne Amadou dal gan gi. ak sëñ Fallou. sëñ Fallou jaral suñ kër ba ko defee Senghor yendu fa fanaan fa mag ñi dajaloo ne ko léegi daal dañuy ànd ak yow ndax boobu mosuñoo gis politicien xolay tàlla c'était la politique mi yemoon ci 4 communes yi Ndar Gorée Dakar Rufisque. les vieilles communes. ñoo daan voté donc Senghor ñëw wan nit ñi ne leen man doomu yàlla laa nangam maa ngi koy fàttaliku mi ngi sol culotte bu kaki ak ab casque wan bu kaki dugg ci bisib loolu mag ñi ànd ak moom doo sama bay bañ cee tegee. lan moo ko tegtal ba mu ñëw rek dal seen kër wala doole ji ngeen amoon wala. kër Sidi Ndiaye la jëwal
kër Sidi Ndiaye chef de canton ca buntu kër ga fa lañ ko recevoir mais mag ñi bi ñu dajaloo ñoom ñoo ne sama bay dalal gan gi lii tax Senghor ñëw suñu kër yendu fa fanaan fa. boobu dafa mënoon boppam koppar yee taxoon wala. jubóo ki bokkam sax nag wax dëgg yàlla jubóo ki bokkam te booba it xam naa ne kuy wutu nit boo jaaree ci moom da nga ko am donc avec l'accord des notables ak góor gi Sidi Ndiaye ñoo ne ko demal daloo gan gi donc Senghor suñu kër la njëkk a dal sama bay nekk peut-être un des premiers militants en tout cas dans le Jolof du BDS loolu ñu bari xamuñu ko mais la tax yàggu ca ba mu amee ay fan Lamine Gueye ñëw fa moom it di dox tànki politique jóge Louga ànd ak Papa Ndiaye Buuna doomi Buuna Alburi Papa Ndiaye ñëw ànd ak Lamine Gueye mais ci biir délégation bi sama magi papa ku ñuy wax Algor Dioum ku ñu bari xamul parce que Waalo la dëkk Waalo la ndeyam dëkk moom il est diplômé de l'école normale de Saint-Cloud en mathématiques c'était un des premiers enseignants mathématiciens du Sénégal bokk ci comme conseil de l'Union française boobu mi ngi ci SFIO ba ñu ñëwee ba dalal leen ñu continuer Linguère sama bay yooyu ñu ne ko nag yow am nga mission parce que sarak moo fi nekk dalal Senghor fexeel ba mu jógee ci Senghor mu fanaan ca kër ga ñu def une longue réunion de famille maa ngi koy fàttaliku li tax ma ubbee sama livre bi le respect de la parole donnée ci foofu la dalee ba ñu toogee ba guddi famille bi réunion Algor moom ak Amadou sama bay wan ko ne ko moom magam dafa bëgg la mu nekkoon mu génn ca ànd ak moom fekk si Lamine la ma jàpp ca wax ja booba xam naa ay juróom-ñett gone woon nga gone woon la waaye jàpp naa ne déglu naa lu bari ci waxtaan parce que nu ñu ngi ci bitti waaye la mujjee rek mooy jum day yaay sama xalifa ndax booba góor gi Algor a ngi toog ci lal bi moom mu toog ci suuf waaye nag gor ca wax ja dama bëggoon lii nga xam ne fas naa ko ak samay nawle nga bàyyi ma ba liy jàll bu liy jàllee boo ñëwee yaa moom sa rek foo ma jëmee ma jëm waaye lii ma fas ak sama mbokk yi Jolof yi mënuma cee génn looloo tax élection partielle de 46 sama bay ànd ak Senghor la ci résultat yi mooy moo gagné élection yi ca Daara. Absolument. Alors mais da nga bëgg nettali lan moo tax nga nekk ingénieur bañoon a nekk nitu yoon. waaw léegi nag Lamine boo ko ñëwoon Lamine it ba mu jiwee dafa dal suñu kër ma xool ko. Lamine Gueye. Lamine Kouré Gueye njool rafet yor costume bu marron leneen yu cintré yu rafet ak montre la première fois montre automatique ba mu takkoon ci loxo bi. mu foog sa bët xam naa ne. tey booba wax dëgg yàlla kuy seet rek ku bëgg a niroog tubaab boo gisee Lamine bëgg ko maa ngi fàttaliku mu naan mag ñi sama montre bi kenn du ko may ceen ni sama loxo yi doxe lay amee ceen xam nga yooyu day marqué xalal ma ne mais kii lan la ñu ne ma avocat la alors j'ai rêvé ci sama xalaatu gone ma ne man de bu ma kii rek avocat lay nekk te booba j'étais scientifique amoon na lu ma xam mais sama mbay ne ma non vétérinaire ngay nekk lii ma yóbbu au lycée Marcelin Berthelot parce que j'ai fait une école préparatoire de vétérinaire bref ba ci jógee la tax ma dem Eaux et Forêts dëgg benn tubaab moo ma gis yedd ma waxtaan ak man dama dem au ministère des colonies en France di jëli sama billet pour ñëw vacances mu ne ma waa yow looy def ma ne ko man daal vétérinaire laa bëgg a def mu ne ma kaay moo xam la fekk mu doon tubaab bu mas a nekk au service des Eaux et Forêts à Thiès xam nga xalel ku yaatal expliquer ko wax ko mu ne ma li nga xamul métier moo xam ne mii la ñaari africain fi jaaragum benn camerounais ak benn malgache
kaay def école boobu parce que tu as les capacités d'y rentrer kaay def ko bu ko defee da nga gis njëriñ li d'abord c'est novateur kenn mësu ko woon nekk Sénégal nga nekk ko deuxièmement ça t'ouvre des perspectives parce que li ingénieurs yi jàng ngay jàng mais da ngay am beneen complément de formation. alors mais booba sénégalais yi fu ñu nekkoon Pa Baba Diop. mais sénégalais yi ñu ngi woon Paris man. mais dañoo intéressé woon ci loolu. non xëy na booba xamuñu sax métier mi rek man bu ma tànn tubaab boobu dama xam ne métier boobu am na parce que les gens à l'époque ils faisaient les lettres ils faisaient le droit il y en a peu qui faisaient les sciences mais c'était des sujets brillants je me rappelle Souleymane Fall Magatte Thiam qui est au PIT. oui Magatte Thiam mos naa ko invité d'ailleurs bu ma nekkee Convergence. voilà ñooñu c'était quand même des sujets brillants. xamoon naa leen lycée ils ont fait Mathelem ils ont été brillants mais aussi booba jàngale vers les années quand même. bëggoon nañu ko woon daal. 59 non xëy na bëggoon nañu ko mais aussi on commençait à connaître les métiers de l'administration. jàng ko bëgg ko parce qu'un professeur d'université c'était pas facile alors loolu moo tax xëy na ma jaare ci filière boobu génn nag je ne l'ai pas regretté. parce que bi ma ñibbisee en 64 j'avais le choix ndax damaa ñëw dem fonction publique ndaale samay lijaasa fekk na on était boursier on était suivi quand même par le gouvernement du Sénégal indépendance on savait ku nekk fa ngay jàngee kañ ngay génn nag fu la war a affecté yooyu. gouvernement da leen daa topp ci loolu lépp. dañuy topp dañuy topp man mii dans les archives en 62 lañ ma jox bourse fac parce que je faisais une grande école bourse fac boobu français yoo koy joxe. boobu ñaata la tolloon. tu avais quand même 75 000 francs. bu yéen a doon dund. déedéet lu ëpp fuuf le fonctionnaire daan am fii ce qui fait que santoon nañu yàlla daal ci yooyu jamono. donc bi ñu ñibbisi fonctionnaires yi ñu fi fekk yàlla xam na ne booba ñëwuñu leen en tant qu'étudiant ndax amoon na lu ñuy suturlu alors ñu def ko bi ma ñibbisee nag ñu woo ma ne ma bon alors ñëw nga dañ lay affecté Dakar ci pegg toit bi nekkoon fii direction des eaux et forêts ma wan leen daal ne leen man dama bëggoon a dem jàngi sama métier sur le terrain xam nga loolu lu doy waar la. alors théorie kon nga doon def mais da nga def pratique nga bëggoon def. non def naa pratique sax en Europe. mais def nga ñaar yëpp. waaw mais booba quand même bokkul système yi. mais boo demee jógee tugal indi say lijaas kay liggéey rek moo ci des. non d'accord mais booba aussi dama bëggoon dem ci biir àll bi xam sénégalais yi xam seeni jafe-jafe xam ce que c'est que la foresterie dans les zones tropicales alors que man zone tempérée laa doon jàngee en France ma ne bon naa dem nag xam dëgg-dëgg sama métier ni ñu koy appliquer sur le terrain ñu ne ma foofa daal benn tubaab ba fa nekk enfin région yi amul des cadres de votre niveau parce que booba ay contrôleurs des eaux et forêts wala ay ingénieurs des travaux des eaux et forêts ñoo nekk ci région yi sama grade may leen woon ñu affecté ma ci région yi man maa volontaire ne leen man maa bëgg a dem ci région yi xam nga loolu da ngeen di problème dama bousculer hiérarchie bi maa ngi koy fàttaliku bi ma waxee nag région yi ñu ne ma yow mënuñu ko ñu ne ma foo bëgg a dem ma ne Casamance te kat mosuma dem Casamance. yaa ko tànnal sa bopp. yaa ko tànnal sa bopp. mais lu tax nga tànn Casamance. la diversité du travail là-bas et de la foresterie je m'étais dit bu ma bëggee jàng lu gaaw xam la foresterie sénégalaise Casamance rek laa koy mën a defee ci lu gaaw donc ma choisir ñu ne ma non parce que foofu benn tubaab ba fa nekk bu ñuy wax monsieur Boury mais ma ne leen mais monsieur Boury ingénieur des travaux la maa ko chef booba li may wax lu jafe la de maa ko chef bu ma bëggee poste bi dafa ma ko war a bàyyil ñu wax ma ne leen bon écoutez bu fekkee ne noonu la man je vais retourner en France parce que boobu aussi am naa bourse pour continuer waat samay jàng def une thèse d'ingénieur docteur ou quelque chose comme ça bi ma leen joxee presque ne leen bon maa ngi fi bon on était au mois de
d'août septembre ma ne bon si le 1er octobre gisuma une affectation je retourne parce que j'avais la bourse aussi mayen nañ ma bourse pour ma jàngiwaat moo bëggee def une thèse d'ingénieur noonu lañ ma ñëwee affecté ma Ziguinchor ma dem fa la commencé sama carrière mais carrière bu intéressante ma jàng fa lu bari ci biir Casamance waaw dans le boobu xanaa amoon ak dal dem ko tëkk diggante bi ñu naan ñàkkum kaaraange foofu yëpp booba amul kaaraange parce que booba guerre Guinée-Bissau nga fa woon le FLING et le PAIGC ñu ngi fetalante ci biir donc man dama daan xuus ci àll bi léeg-léeg ma tombeek ay rebelle yu FLING wala PAIGC man jàpp for naa ay blessé for naa ay ñu fetal ci àll bi ma indi leen Ziguinchor gis naa Amilcar Cabral et d'autres ce qui fait que expérience bu doy war la pour man ma xame ci lu bari sur le problème Casamance je peux dire presque mi ngi commencé ci année yooyu. année ay 80. non ay 65. après les indépendances. non c'était pas évident mais nekkin wa ma gisoon ci yooyu jamono ñu di ñu tuddee les nordistes ña fa nekkoon parce que chef de service yi nekkoon Ziguinchor yëpp waa nord lañu quoi parce que Casamance da lay wax yow waa nord nga wala waa Sénégal nga ci yooyu jamono. Mais nous, tous les cadres, les procureurs, les préfets, les chefs de services régionaux, étaient tous du Nord, à l'excepté de l'inspecteur d'enseignement, qui était un Dabo, je crois, qui était de la région. Tout le reste était du Nord. Et on se retrouvait, ce que j'ai un peu décrié, on se retrouvait après 6 heures pour jouer à la belote, gouverneur, préfet, tout ça là. Ñu toog alors dafa xawoon a nekk lu yàgg naa lool. bëgguma dem ci milieu yooyu. da nga yaakaaroon administrateur war toog ci yu mel noonu wala. non du loolu non nun cadre yi ñoo daan def seen jataayu bopp te duñu ànd ak waa Casamance te loolu c'était un symptomatique mu nekk espèce bu boddeeku boo xam ne bii. maanaam xeeb leen bodd leen. boddeeku boobu seetlu woon naa ko te d'accord ma ci woon ce qui fait que pour me rejoindre groupe boobu sama benn morom bu ma xamoon Blanchot. moo ñëw benn bés sama kër ne ma baaba daal gaa ñi nee nan wax dëgg yàlla dañu comprendre sa attitude te boobu maa ngi leen gis mais du ma fa dem waaw na nga fay ñëw di laamisoo xam nga rek yëf yi wolof la yooyu ma ne mais man li ngeen def ça ne m'intéresse pas moi je suis là pour travailler beaucoup plus que pour me singulariser la belote ça ne m'intéresse pas mais finalement balaa xamee ne nit boo bëggee travailler dans une région da ngay intégrer la communauté. dugg ci biir nit ñi xamante leen. Donc, ce qui fait que man, j'étais tout le temps tourné. Parce qu'à l'époque, j'étais non seulement inspecteur régional, mais j'étais chef de secteur à Ziguinchor, parce qu'à mon cadre, j'étais chef de secteur à Bignona, j'étais chef de secteur à Sédhiou, j'étais chef de secteur à Oussouye, j'étais chef de secteur à Kolda, j'étais chef de secteur à Vélingara. Ce qui fait que toute la semaine, maa ngi ci àll bi damay dem di ñëw. alors mais Casamance crise bi fi am nga ne lu mënutoon a ñàkk am la ak lu ko sooxee. disons waxuma ne mënutoon a ñàkk am mais xam naa ne daal boddeekoonte boobu parce que boo ko seetloo c'est parti de quelques terres là yu jël ci ñoom foofu la départ. alors solution exactement fi ñu toll nii yaa ngi koy suivre ah. maa ngi koy suivre te li ciy doy waar gis nga la forêt des Bayot là bi ñuy wax ci fan yi mais maa ko planté. alors boo fa Bayot fi coow li amoon. maa ko planté man Baba Diouf mën naa la woon photo boo xam ne bii maak Senghor Habib Thiam ak jabaram ñoo ci ànd may exposé le plan d'aménagement de la forêt de Bayot te la ma waxoon mooy li am. mooy lan. xam nga bi ma ñëwee fekk après guerre le fonds d'investissement pour le développement économique et social le FIDES était un peu un programme social que les Français avaient lancé. maanaam di jéem a suqali quand même nit ñi di leen jox liggéey ñu ne boo yéen eaux et forêts ban genre programme ngeen di proposer loolu tubaab bi fi nekkoon ñoo ko commencé ñu ne nun mën nañoo def li ñuy wax reboisement à partir d'espèces exotiques maanaam jël ay garab yu fi dëkkul mais jógee Asie feneen ñu jëmbat ko fii à croissance rapide mooy garab yu gaaw a màgg pour mu jëriñ. alors booba ñaari espèce
ba ñett la ñu jëloon muy le teg bi ñuy dagg tey Tectona grandis ak le Mélina arborea Mélina ñu commencé ko bi ma ñëwee nag ma gis programme bi ma ne bii dama koy développé mais teg espèce su garab boo xam ne gi Asie la jógee mais dafa am valeur mais dañ ne la au bout de 45-50 ans alors tu t'imagines li ma lay wax des arbres plantés en 64 boo ci tegee muy 2014 la garab yooyu ñëw ñu war leen a dagg alors li ma gis c'est évident garab goo xam ni boo ko dëggee am ci 3 millions te mu mat boo ko dëggul keneen dagg ko alors ce que je n'ai pas compris économiquement waroon nañu def tey un office d'exploitation de ces arbres là Sénégal jëriñu ci mais dañ ko fa bàyyi comme étant des espèces protégées alors évidemment samba boy yi nga xam ne ñoom xam nañ valeur bi ak li xewoon Gambie chinois yi xam valeur garab gi amatul ci seen réew yi ñu di ko dagg. xeetu garab bu ñu ko daggee bitim réew lañ koy jaay ji. réew lañ koy jaaree c'est évident donc c'est bizarre hein forêt boobu maa ko planté. et j'avais dit que effectivement nañ ko exploité à telle date donc lii aussi li indi ci bokk ci coow li ci la bokk. alors beneen bi ma fa dugalee le programme Mélina arborea li ma ci jublu woon mooy defar aliment booba société bu ñax Kafal moo fi nekkoon def aliment. Kafal de moom ñun ñi xam nañ ko moom la ñu bind si aliment. bant bi daan jëlee pour def aliment bi en fait Abidjan Côte d'Ivoire la daan jógee mais commencé manqué j'ai dit bant bu weex la am na souplesse boo ko transformé mën nga ci def boîte d'aliment ak i bant. léegi poson bi moo ci des. poson bi moo ci des loolu ma initié un programme ak waa Kafal ñu def plantation yi foofu ba Kafal mujj di dérouler bant boobu di ko def ay aliments pour vous dire que réew mi boo amee xalaat am yooyu gis développement économique lu yomb la mën naa nekk fu nekk ci zone bu nekk. en tout cas matt yu yëpp ay milliards yi milliards mën na ko jural état Sénégal mën na ko fay def. loolu moom moo tax biñ may jëlee Casamance amoon lu ma neex parce que dama fa sumboon liggéey bu doy waar. bëggoo fa jógee. bëgguma fa jógee. alors ñu proposé ma ne ma woy maintenant nag doy na ñëwal nekk adjoint au directeur des eaux et forêts tubaab parce que boobu aussi période de sénégalisation des cadres la surtout dans le secteur scientifique booba amuñu ay cadres maa ngi koy fàttaliku élevage rek moo fay amoon benn directeur bu ñuul ñu di ko wax docteur Sambakor Sarr mag la woon moo remplacé woon ñoom Birago Diop ak ñooñu bon ñu wax ma proposé ma ne bon man daal bu ma sañoon toogaat tuuti Casamance léegi nag ñu ne kii day wax lu ko neex rek ñu xëy benn bés fotoog ma mooy télégramme lañ ma affecté maa ngi koy fàttaliku ne maa ngi ko jot le 24 décembre ñu ne le 2 janvier jëlal service Dakar ma am samay kaake parce que nag la discipline dans la fonction publique était avérée ma jël le 2 janvier ma ñëw Dakar comme adjoint au directeur des eaux et forêts ceci ma toog fii nekk fekk tubaab yi directeur des eaux et forêts bi ak say ñaari adjoint ay tubaab lañu man ma ñëw ñetteel leen mais xam nga boo yaafusee doo jàng doo progresser ma ñëw li ci célibataire jox la logement jox la oto voilà. nga nekk di gunaandaar rek. déet boo bëggee. mais nag attention man ay tubaab laa nekkal bëgguma ñu yàpp ma tey bëgg naa métier bi maa ngi koy fàttaliku bi ma ñëwee ñu ne ma woy bon d'accord léegi da ngay nekk à niveau maanaam daal. yemale sa diplôme wala lan la xaw wala yemale sa lan. non booba. yàqulaay taala yabuñu ma parce que ñaara ma ci magoon ci comme ingénieur parce que ñoo ma ci gën a yàgg mais ñi ci des wóor na ma ne maa leen man donc ma ñëw mais li ci problème dañ lay wax ah non oui il faut nga jàng un peu les dossiers pour mën a bokk ci activités yi
fekk na li ñu xamul sama séjour en Casamance je l'ai mis à profit luy archive lire naa ko luy archive depuis le gouvernement fédéral jusqu'à aujourd'hui ba ca bordereau yi jàng naa lépp daawuma nelaw daawuma wàcc dama jàppoon rek ne war naa mën a xam métier bi ndax tôt ou tard war naa ko mën a diriger donc bi may ñëw fii j'étais prêt parce que xamoon naa relation direction bi ak service yi décentralisé yi mais xamoon naa aussi relation service décentralisé ak ministère bi. alors oui métier mi xam nga métier mi la moo xam ne daanaka ñu bëri xamuñ ko woon ci réew mu Sénégal xamuñu ko woon. kon léegi politique ban ngeen doxal ba askan tey bàyyi ko xel. alors li ñu njëkk a def mooy benn da ngay xam potentiel bi nekk Sénégal ak noo ko bëgg a développer. deuxièmement texte yi régir corps bi boobu amul parce que figurez-vous que maa njëkk a nekk ingénieur mais texte yi doon régir corps bi c'était les textes français parce que amuloon corps donc man maa njëkk a def le texte qui régit le corps des ingénieurs des eaux et forêts du Sénégal muy benn nga fexe nag ba hiérarchie bi ñu respecté ko troisièmement nga former nit ñi nag j'ai dit non mënuñu continuer comme ça naan amul cadre ma fonction c'est d'amener les jeunes à se former ñu créer loolu avec des gens qu'on a intéressés à faire les écoles en France mais aussi qu'on a intéressé à faire un peu l'école de Bambey qui avait ouvert une section des eaux et forêts et aussi une école de cadre qui était à Ziguinchor ñu jëm ko développer mais li gën a am importance quand même on est tombé sur le plan de développement économique et social le deuxième plan ñu bind ci lu bëree bëri def ci proposition yu bëree bëri et booba c'était une compétition le budget duñ ko affecté nii rek da ngay convaincre maanaam il y avait un budget pour l'économie rurale mais dañuy toog ngeen compétir agriculture eaux et forêts. élevage yi nga xam ne état bi da ko doon taxawal. oui élevage. léegi loolu presque amatul léegi. waaw loolu tax ma di la wax animation rurale et cetera donc boo ñëwee selon sa pertinence say programme sa cohérence sa façon de vendre tes projets mais budget bi dañ koy séddoo. concours da ngeen doon taxaw. nu ngeen doon waxtaan qui fait le mieux qui propose le mieux ce qui fait que ñëw naa bi may ñëw peut-être on était l'avant-dernier budget du ministère mais 2 ans 3 ans après en tout cas on avait un très bon budget très articulé boo xam ne bii ñëpp d'accord ne ay progrès ngi fii ñu commencé nag tous les reboisements là que tu as vu mais aussi un travail de conservation extraordinaire alors ce qui fait que mine de rien ma dugg ci rajo yi les émissions rurales j'ai commencé à expliquer le rôle de la forêt la place de la forêt dans le développement et ainsi de suite Diso j'étais un des grands animateurs de l'émission Diso de la RTS yooyu yëpp pour vulgariser parce que aussi nit ñi xamuñu woon il fallait nga xamal leen et suñu xarit bu ñu wax Kader Joxaane moo koy doxal léegi non Kader booba juddoogul man li ma lay wax ay ñoom soog ak ñooñu ñoo doon doxal boobu émission. parce que léegi boo nee àll bi daanaka Fara Ndiaye le deuxième du PDS par la suite était un sociologue c'est lui qui a créé l'émission dégg nga. parce que boo nee forêt bi moom en général àll beeg. c'était plus que ça. oui. C'était plus que ça. Parce que la base de développement en fait boo ko seetloo agriculture lan la suuf la ndox la naaj la boo aarul loolu doo dem eaux et forêts ndox la ak garab boo nee eau nit ñi xamuñu luy eau mais en fait c'est les eaux flottables et non navigables bu ma la ko tekkilee mooy ndox moo xam ne mi day wal mën nga cee jaarale bant mais mun la cee jaarale bateau foofu la daan xajalee ndox yi parce que la pêche continentale ci eaux et forêts la bokk tey jii booy see ñuy wax pisciculture ak yooyu mais lañ doon wax ñëw na jënu géej yi jeex na presque te boo deful élevage poisson da nga toog ba Sénégal gi boo tudd ñu lekk jën
yooyu yëpp ay programme la woon yoo xam ne on a tenté de développer ça. Bref ça m'a permis de faire beaucoup de choses. alors mais wax nga plan ya même plan d'ajustement structurel bu Abdou Diouf tamit waxtaan ngeen ci yéen. mais loolu c'est après parce que le plan de développement économique et social c'était le plan initié par Senghor 62 66 70 74 le Sénégal était bâti sur des plans de développement alors bi ñu génnee ci plan yi la ñu soog a dugg ci les programmes d'ajustement structurel fekk na booba ma nekk aux et forêts ba vers les années 74 donc plus ou moins 9 à 10 ans ma jógee fa on m'a tenté par une carrière internationale yàlla xam na ne je m'étais dit bon écoute d'abord j'ai prouvé mon expertise dans ce domaine war naa mën a defi leneen mais je me rappelle Abdou Diouf ne ma premier ministre on ne laisse pas partir les talents ku mel ni yow duñ ko bàyyi mu dem fekk na booba j'avais reçu des propositions très alléchantes à l'extérieur sur le plan international ma xam ne len na fi desoon démissionné dem mais aussi ces carrières internationales boo amul sa soutien gouvernement ce pays jarul nga di ko def parce que tu as des niveaux de responsabilité niveau ambassadeur des choses comme ça c'est plus ou moins politique alors c'est pas la peine ngay def bras de fer avec ce pays je suis resté et quelques mois après 74 il y a eu la grande sécheresse maram métti bi bekkoor bu métti jur gi dee ndox ñàkk maa ngi koy fàttaliku ferlo bi Jolof ndox amul les quelques forages de la zone sylvopastorale les 6 forages li ñu daan wax yëpp yàqu nañu jur gi dee da ngay gis carrément nag yi di jonché wu le sol alors ma jékki benn bés ñëw sama bureau parce qu'on m'avait affecté dans un premier temps au ministère du plan maak Ousmane Seck bu gaañu bu yàggul yàlla na ko yàlla yërëm donc je suis resté avec lui on a fait le rapport du deuxième plan vraiment un document quelques mois laa fa def ñu waat ma ne ma bon écoute on va créer une société nationale de forage mooy Sonafor ci période bu jafe parce que wax ji yëpp créer bi li ko indi c'est que tubaab yi dañu dem ba ne Sénégal mënatuñu la liggéeyal parce que doo ñu fay amuñu xaalis bu nu devee ci gouvernement Abdou Diouf. waaw fekk booba il y avait 3 sociétés de forage françaises bu ñuy wax Sasif Intrafor Cofor ak Satom biñ ma ko proposé ma ne laissez-moi réfléchir j'ai donné un délai de réflexion bi ma toogee quelque temps cette affaire yi ni muy doxee et cetera ma soog a ñëw ne Adrien Senghor oui sur le principe mais voilà mes conditions yi c'était d'abord nga am quelques marges de manœuvre parce que tu allais compétir da ngay compétir ak yeneen société pour la defee une société publique doo dem ma demandé woon que société bi am statut de droit privé pour pouvoir compétir ak xeex ak société yi ndax li ci fukk ak benn ñoom neen duñu liggéeyal gouvernement bi parce que daf leen yoral xaalis gouvernement bi soxla na ay forage maa ngi koy fàttaliku forage yi gënoon a jàmp mooy Bembem Bundu Mbaba dans le Ferlo je ne sais pas xam nga zone yi ma lay wax léegi bi ma accepté ba pare mais société bi amul matériel 50 millions lañ ko démarré les investissements étaient au minimum 1 milliard xam nga loolu affaire la ma jóg ñu créé ma ne bon on libère le capital
à hauteur de 50 millions le reste plus tard mais il faut nga liggéey ci sama xalaati bopp ak samay relation kan xamul ma dugg ci le plan international fexe ba comme français yi fii dàq nañ ma parce que dem naa ci ñoom ne leen kaay leen ñu bokk ñu ne bokkuñu donc il fallait que j'aille en Allemagne que j'aille en Italie que j'aille aux États-Unis partout au Canada en Roumanie jéem a yëngal affaire yi sur le plan international ba taxawal société bi ba indi fi matériel donc sama guerre bi gënoon a fort ci sama àddina defe naa boobu ci la bokk ndax booba maanaam bu fekkee ne bii madame forage ngi jar fukk ñoom société yi française ñoo fi nekk ñoom ñett dañuy wax kii tey jëlal defal ñaar fukk kenn ko defal def naa ñaar fukk juróom kenn def naa fanweer xam ki jox ñaar fukk la ñuy jox bu ñu paree séddoo mu nekk lu doy waar te kenn mënu ko wax tant que prouvé loo ko ma fexe ba liggéey bi ma njëkk a def ma jël offre yi ñu mas a def marché bu ma sa am ci fukkeet ak nangam ma analyser leen fa laa gisee yëf yooyu te yow la ëllëg sa morom la gannaaw ëllëg sa morom la ñu di ko moomante ma xam ne lii du prix yu baax mais il fallait que ma def sama li ñuy wax nag une analyse et une étude de prix objective pour xam dëgg fu may teg sama tànk bi ma ko defee laa commencé nag dugg ci marché bi ak ñoom ba mujj amatuñu dara Baba Jum jamal Baba Jum jàppal Baba Jum dikkal mu nekk nag. moo tax ñu yóbbu la ci yoon wala. déglu rek moo tax. parce que xam na ñoo xamante ne dañu fi doon xëy na fa moom CREI d'ailleurs maa ngi fàttaliku. am na benn bés oui ñu njëkk a dem CREI. ci njëkk a dem CREI dëgg moom laa lay fàttaliku. waaw ci lay ñëw. dégg nga de bi ma ko defee maa ngi fàttaliku benn bés le ministre français de la coopération ñëw fi ma toog ñu woo ma primature ne ma kaay ci audience bi ma ñëw boobu Abdou Diouf la dama yow de sa gaañu daal ñemewul la tubaab yi ñu ree ko kaf waaye mu wan ma ne ma ñii de dañoo bëgg waxtaan ak yow ndax vraiment bu nduxatal nga leen. amatul fi liggéey. maanaam da nga doon xeex seen société donc. waaw lii day yëfu privé la waaye nag man day dëgg naa ci waxtaan mais fii du waxtaanukaay bi noonu nañ privé ni ñuy defee bu ñu bëggee waxtaan dañuy invité te añ wala reer wéet wax dans l'intérêt de leur société ñu waxtaan la ñu mën a jubóo ñu may ma ko bi ma wéeteeg ñoom ma ne la léegi daal man li ma gis ñaari condition lay wax benn bi ñetti société yu tubaab xajatuñ fi ñaareel ba may jiitu. yow yaay jiitu. waaw sama société yi jiitu mais nag bu ngeen d'accordé ma tànn ci benn ñu ànd may jiitu ñaari dee loolu daal di tax ñu mën a ànd parce que ñun ñëpp xajatuñ fi parce que booba dem naa ba di leen fekk ci les marchés régionaux fekk naa leen Côte d'Ivoire fekk naa leen Niamey fekk naa leen Togo fekk naa leen Mauritanie fu nekk fu marché am rek dem naa fa commencé nag di génn sur le plan régional loolu nag ça a commencé à devenir kii bref. alors oui c'est am na solo xam naa ne waa Jolof moom dañ nag léegi nañ wax ci Jolof mais au-delà de sa société boobu nga def noonu maa ngi ci fàttali mos naa see dalal maître Doudou Ndoye moo nekkoon sa avocat yi jamono. moo doon sama avocat maître Doudou Ndoye moomu léegi nag bi ma toogee ba benn bés rek may xëy sama bureau boobu dañuy liggéey samedi ma gis rek soleil ñu ne déficit à la Sonafor. loolu lañ ko tiitree woon. waaw ma ne sama chauffeur jëndal ma soleil bi mu jëndal ma ko ñu dem bureau ba ma liir dara nekku ci waaye titre bi rëy na moom walla jàmm ga jàmm ndeke booba jógal nañ ma fexel nañ ma waaye li ci gën a am solo. mais lu ñu la doon toppee da ngaa xaaj bi bëri da ngaa yàq xaaj wala. dara jëy xaadim ma yaakaar
wax nañ daal ne boo deful lii def nga lii boo deful lii def nga lii boo deful lii def nga lii bañ demee nag ba détournement amul concussion amul leneen amul ñu génne keroog laa ko mos a dégg enrichissement illicite xam nga li ma la wax topp ñu la mais yow am nga loo warta am. da ngaa bëri xaalis. da ngaa bëri xaalis xam nga wax naa la fii ne la bi may jàng 75 000 francs laa amoon man bi may ñibbisi fii ci yooyu jamono indi naa 1,5 million. 1,5 million. waaw. te yaa ngi jàng. maa ngi jàng 1,5 million wàccal na ko fii ak lu tolloo xëy na 15 costumes dégg nga de ñëw jënd oto bu bees amoon naa xaalis mais nag loolu doo ko wax ci mbedd mi waaye daal njëkk na ne ma ne ah yow daal léegi daal nangam mais yàlla mi dara tawul Doudou Ndoye laa jël comme avocat mi ngi dund yàlla na dund lu yàgg. amiin amiin. man day dañ ne bañ demee parce que dama ko ñaanoon nag tribunal ba dama ne lii du wax joo xam ne ji rek dañ koy wax rek ñu classé dossier bi man dama bëgg ñu àtte ma ndax ëllëg dundal àtte rek ci wóor moo tax CREI gi ñuy wax ku ko ragal rek jubu la. ah man ma yaakaar da ngay wax ne nañ ko fi jëlee wala. déedéet man ma sañ ñëpp jaar CREI yi. ay kon loolu tuumaal kon leer da ngaa dem ñu leeral la. leeral nañ. institution baax la kon. baax na parce que nag boo toogee ba ne kii li ma waru ko am war nga koo laaj. mais yow bañ la ko waxee nan nga dem ba justifier ko baaba. yàlla mi dara tawul lu ma mas a am bind naa ko denc naa ko. léegi loolu am na ñoo xam ne mënuñ ko ñoom. ah man nag dama ko mën. xam moom xamuñ ko. man daa bu ma mas a yónnee sama yaay ci Jolof wala sama mbay maa ngi dencoon suus ba. ba ci costume yi nga jënd sax. lu ma mas a jënd am naa kayit procureur bi ñu di ko wax saaxo dafa xam lu doy waar dañ maa woo ne ma toppal ma topp mais je me rends à Canossa mooy jébbalu naa kii day gisuma dara ci moom ku set la waaye nag réew mi nañ def attention parce que ku mel nii warees na koy aar juge bi ne ah man de amatuma lu ma ci teg waaye nag yéen ñi ko indi fii war ngeen a xalaat seen bopp pour ëllëg salle bi tàccu ma jóg génn. alors mais Sonacos bi Baba lan moo ko wutaleeg tey PUDC bi nga xam ne mu ngi bënn ay forage yu bëree bëri tey. non booba du PUDC parce que booba nguur gi amoon nay programme mais joxu ko directement Sonacos dañ doon def marché dañuy wax rek bëgg naa forage j'ouvre un appel d'offres international bu ko defee nag man maay xeex. compétition ba gagné bu ma gagnéwul gagnéwuma donc il y avait rien de particulier on m'a fait aucune faveur sauf que dans les dispositions de la convention de Lomé il y avait une disposition qui disait que lorsqu'une entreprise nationale est 10% moins disante maanaam ci xalaat bu fekkee ne benn entreprise nationale am na njëggu yées 10% mën nañ ko jox marché bi loolu xeex naa ko fi dem ba Bruxelles loolu itam lu doy waar la woon. waaw. alors oui ci wàllu mbay mi xalaat nga ci lu bëri ah. waaw lu bëri parce que bi xam nga li tax ma ne la suma carrière dafa compliqué mais mosuma génn secteur rural bi wax naa ne dugg naa ci forêt bi dugg ci hydraulique ma ñëw nag sur les politiques agricoles bi ma jógee Sonacos dañ ma affecté au ministère de l'agriculture qui s'appelait à l'époque développement rural ma ñëw fa ñu jox ma le secteur des grands produits maanaam luy gerte luy coton luy sucre tomate yu demee noonu may couvrir les secteurs gis ci nag les aspects économiques de développement mais aussi les relations internationales suñu relation société yi le cours des matières premières yu bëree bëri daal gàllankoor ñu ba ñu yegsi ci presque 79 Sénégal am ay jafe yu grave a grave parce que booba ñi ngi fay fonctionnaires yi mais avec beaucoup de difficultés mais aussi financement développement bi posé problème léegi lu ci des s'adresser à la Banque mondiale aux institutions financières mais booy àbb boo ñëwee dañuy wax mais nooy def ba fay ma
pour être sûr ubbil ma sa programme économique ma xool ko bu fekkee ne gis naa ci lu tax nga yaakaar ne mën nga maa fay ma lebal la bu mënuwul ma ne la ah boo soppee lii defu la réforme nangam defu la réforme nangam duma la jox loolu lay ajustement du dara lu may defarwaat pour mën a yegg fi nga jëm donc ñu commencé ko par les réformes économiques maanaam sur le plan macroéconomique budget yooyu mais seet ne loolu doyul wàññil fii dàqal diw mooy indi licenciement yi fermé fii nag doyul mais après on s'est dit ah dégg leen mais nag loolu lépp pour mu dox il faut secteur yu entraîner développement bi et l'agriculture en fait partie donc ñu dugg ci politique de réforme yàlla def biñ koy initier xëy na bari woon nañu autour de la table mais liggéey rek a wóor boo bëggee xam il faut ngay ñeme guddi il faut ngay ñeme teel a jóg il faut ngay guddee wàcc ñuy dem di dem ba mujj programme bi en entier nekk samay loxo donc ñu jaare ci ajustement booba dañuy wax lii nga war a def tel jour wala tel weer nangam bu jamono jotee danaa ñëw seet ba xam def nga ko wala defula ko loolu ajustement loo d'accord ak ki lay lebal la ngeen d'accord ne bon lii danaa koy def waxtu sangam en fait d'accord mag ñu bari naan on nous a imposé l'ajustement ñun ñoo imposé suñu bopp ajustement parce que boo bëggee leb te amula moyen ñu ne la bon boo defee lii ma lebal la boo defee lii doole mën nga bañ danaa wax toujours ne bu fekkoon ne bii tey ni ñuy jaayee les fréquences téléphoniques la jaay ko Orange jaay ko Tigo yooyu xaalis boobu ñoo ko moomoon. Sénégal ko moomoon. yaa ko jaay saalal la pourquoi defuloo ko ci lu tax nga def développement pour nga dem di la bi dugal loolu ba pare. d'accord mais alors mbay mi tamit waaw fi mu toll nii ci réew bu Sénégal. gars yi produire nañ lu bëri. njaay mi jafe. mooy li ma la wax mooy li ma la wax gis nga politique agricole day doon lu ñu war a xalaat tey jii damay wax ne bay ñorle baax na waaye jaay a gën lambale baaxul de. mais boo ñorlee rek xëy na moom jaay gi mën na ci topp. déedéet man ngaa ñorle te duñ ko bëgg. waaw loolu de am na. mën ngaa ñorle te njëg ngay jaayee du bokk ak la koy jënd man donc programme yëpp mi ngi toll tey ci li ñuy wax chaîne des valeurs da nga dégg ñu bari di ko wax. chaîne des valeurs mooy boo toppee benn mbay fa nga koy jiyee ba fa nga koy jaayee lu ciy sooxe ak nu mu war a doxee ma won nit ñi ne leen kiy ji gerteem balaa jëmbat war naa xam fa mu koy jaay ëllëg te loolu marché ko waral foo jëme sa gerte boo ko ñorlee gannaaw la nga ciy lekk foo jëme li ci des ci ban marché da nga koy xolli da nga koy nal da nga koy xott da nga koy caaf ak lu mën a doon yooyu nag moo lay tax nga xam luy marché bi tëddee mbay bu àndul ak marché du dem loolu mooy la grande théorie de la chaîne des valeurs il faut nga xam marché bi la mu soxla kañ la ko soxla ak nan la ko mën a jënde nga soog a mën ne ah lii de jar na bay wala jarul bay parce que mbay nag finalement business la xaalis da ngay wut bu fekkee ne jaay nga bay nga te lambale nga amula xaalis bu fekkee ne sonn nga ba ñëw fii ñu toll tey te jaayu la sa gerte ñàkk nga donc marché ba moo lay commandé. alors donc mauvaise politique agricole donc ci réew Sénégal. amoon na tey jii ñu ngi ci nag chaîne des valeurs mais intégré wul ko ni mu ko waree tey jii bu fekkoon ne wax naa dëgg Sonacos kii moo waroon jënd gerte yi parce que am na capacité installée de 930 000 tonnes bu jëloon 930 000 tonnes trituré ko duñ toll fii sur 1,4 million. c'est que outil de transformation bi doxul. oui mais bu boobaa en tant que coordonnateur général. loolu moo indi lii lépp
gis nga bi ma nekkee ministère de l'agriculture dama créé li ñuy wax l'unité de politique agricole daanaka disons 80 ba 95 ma di ko doxal mu inspiré lu bari ci région bi les politiques les réformes les analyses que nous faisions ba NEPAD avant NEPAD région bi ne daal benn bés war nañoo toog te toog bi la ko indi man mii la maak Abdou Khadir Sissoko l'ancien ministre de l'agriculture président de l'Assemblée nationale dañoo dem Rome conférence générale de la FAO semaine yàlla réew mu jóg ci Afrique wax sa politique mais ne am naa problème vraiment sama cacao jaayuma ko vraiment sama café jaayuma ko vraiment sama coton jaayuma ko vraiment sama gerte jaayuma ko sama mboq jaayuma ko yëf yi nekk rek problème de marché te kat boo ko jaayul it yaa ngi jéggaani bi ñu fa nekkee ba semaine bi jeex ñuy ñibbisi ci avion bi man maa war a def rapport bi ndax maay conseiller bi ñu présenté ko conseil des ministres Sissoko di ma cokkaas ne ma yow borom bopp bu rëy bi mbër toi qui as un esprit de synthèse noo gisee yëf yi ma ne ko daal li ma gis ay malade ñu feebar te ñoo bokk benn jàngoro bi ñoo ñëw ci docteur bi te docteur bi amul lu mu leen fajee ku nekk ñëw nga daal ne sama bopp day métti sama bopp day métti sama bopp day métti xamul la teg jàngoro ji te docteur bi xamul lu mu lay fajee est-ce que mënuñu woo réew yi Afrique yi en tout cas sowu jant ak Afrique centrale comme ñoo bokk marché ñu toog wax mu ne ma mais yow ça c'est une bonne idée mais proposé ko Abdou Diouf li rapport bi ne d'accord pour la mise en œuvre ñu chargé ñu contacter les pays ñu def ce qu'on appelle des messages ci 22 chefs d'État yëpp bind ko Abdou Diouf signé ko ñu di ko yóbbu fu ma dem bu ma wéeteeg chef d'État bi wala ma ànd ak ministre de l'agriculture ci chef d'État bi ku leen pare ne mais ne la Abdou bu lii fanaan nañ ko def lii moo andi pendant 2 ans ma liggéey ci programme boobu ba defar les termes de référence Abdou Diouf convoqué ici à Dakar en 1990 la conférence des ministres de l'agriculture de l'Afrique de l'Ouest et du Centre. Très bien jërëjëf Babou Dioum ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax yow mi nga xam ne mi doomu Jolof nga bind téere bi ñu duppee dans l'antichambre du pouvoir mémoire d'un ingénieur africain mu nekkoon pàcc bu njëkk bi jëm ci lépp loo xam ne jëm na ci jaar-jaar yi nga xam ne am nga ko ci wàllu ingénieur des eaux et forêts waaye te lu jëm ci wàllu mbay mi politique bi ñu ci wàllu joo dëgg-dëgg loolu lépp waxtaanee nañu ko donte ne am na lu bëri loo xam ne des na waaye daanaka daal fi ñu toll nii waxtu moo daal di xat bu yéen jeexul wax lu jeex gannaaw xaaj bu njëkk wutin mbokk yi bu leen toxal seen déglu ndax incha allah rabbi bés bi ñu rek daal di séenu danañ leen tegal lu jëm ci ñaareelu xaaj waxtaan wi ci lu jëm ci Jolof ndax baaba danañ waxtaane bu baax ci Jolof ak parti social